هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal jàmm ak mucc moom ak i njabootam ak ay saxaabaam ak képp koo xamante ni topp na ci njubam ba keroog bés pénc gannaaw loolu ñu dikk ak yéen insha allah ci suñu jotaay bu njëkk ci jotaay yi nga xam ni ñu ngi ko jagleel jàng leen ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci ànd ak téere bii di mi'atu xadiis lil xifd maanaam téeméeri xadiis yu ñu def ngir ñu mokkal ko ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba jotaay yi nekk jotaay yoo xam ne jotaay yu mu gërëm lay doon niñ ko xamee diiney lislaam léppam dafay dellu ci ñaari cëslaay ci ñaari keno mooy alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo koy leeral loolu moo tax jullit bi war a sonn war a xër ci ñaar yooyu ci xam ko ndax mbiri diineem ak mbiri àddunaam sax daf ciy dellu loolu moo tax jullit ñi depuis jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yittewoo ko lool jëlee ko ci maas bu njëkk ba di saxaaba yi ridwanullahi alayhim ba ci suñu jamono ju nekk borom bi tàggat na ay jaamam yoo xam ni ñu ngi taxaw temm ci sàmm ñaar yooyu nga xamante ni moom mooy delluwaayu diine alquran nag borom bi ci boppam moo diggée ni da koy sàmm moo diggée ni da koy sàmmal boppam yàlla daal di wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ñun yàlla ñoo wàccee alquran te ñun ñoo koy sàmmal suñ bopp moo tax moom ba mu wàccee ba tey borom bi subhanahu wa taala dañul ci di ko sàmm ci ñu soppi ko wala ñu yàq ko ama bu dee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dëgg la yonent borom bi subhanahu wa taala dana ko sàmm waaye nag jullit ñi faaw ñu sabablu ci càmm googu moo tax jullit ñi jamono ju nekk di sonn ci toxal bi ñuy toxal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saytu giñ koy saytu moo tax bokk na ci jagley yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw yeneen yonent yi mooy ni liñ yittewoo ci ay waxam ak ay jëfam li xeetam yittewoo ay waxam ak i jëfam ci di ko saytu ak di ko sàmm amul beneen yonent bu am loolu ci kaw xeetam amul beneen yonent bu am xeetam yittewoo ay waxam ak i ay jëfam ci sàmm ko ak ci saytu ko lu mel ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci sàmm biñ sàmm ak saytu giñ saytu ay waxam ak i jëfam ci xeetam loolu dafa bokk ci xasaisu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kon loolu day wane màggaayu sunna day wane màggaayu ahadith yi nga xam ni moom lañ toxal jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax saxaaba yi sonnee woon lool ci sàmm ko ci jamonoy saxaaba yi ñi nga xam ne ñoo déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jànge ci moom mu yar leen ci ba dëkku jullit ñi tijjee ko ba ñeneen ñu dul jullit dugg ci lislaam ba ñëw xemmem sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njubam
ñëw sàkku ci buuri jullit ñi, ñëw sàkku ci liñ naan jiitu jullit ñi ci ñu jàngal leen njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xulafaa yi jamono yooyu dañ doon délégué saxaaba yi ci ñu dem ci dëkk yooyu jàngal leen njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy sunnaam, mooy ahadis yi. nga gis ni kon saxaaba yi dañ doon mokkal xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ demee jàngal ko xeet yooyu. ci noonu ñoom la ñuy jaar ba mën a xam waxi yonent bi, ba mën a xam comportement yonent bi, mën a xam ay jaamu yàllaam, mën a xam ay jëflanteem. ci loolu da ngay gis Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ca ba muy yónni Ibn Mas'ud ca Kuufa loolu leen waxoon, daf leen ne bàyyee naa leen koo xam ne lu ngeen soxla xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen ko xamal. ba loolu jàllee ba jamono dem ba gën a yàgg, ñu ragal loolu ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam réer, ba ragal it ni ñi ñëw ci ginnaaw gi danañu soxla njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ko mën a am. ci lañ commencé bind ahadith yi, donte ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay saxaaba yoo xam ne daan nañ bind, am na ay saxaaba yoo xam ne ñooñu daan nañ bind, waaye li gën a bëri ñi gën ëpp ci saxaaba yi dañ doon mokkal. waaye nag bañ demee ba jamono sori ba ñu ragal ñi mokkal dem te duñ am fenn fuñ ko bind, bu ko defee mbir mi raaf, ci lañ commencé bind li nga xam ne mooy ahadith yi, commencé bind li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci loolu ci la safahaat yi commencé feeñ, bokk na ci saxifatu abi hurayra ak bu jaabir ibn abdillah al ansaari ak bu abi musa al ash'ari, bu abdillah ibn al amr ibn al aas, abdillah ibn amr ibn al aas ak ñeneen ci saxaaba yi commencé bind liñ mokkal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak i jëfam, ngiree buñ demoon ba jóge fi xeet bi mën a dese li nga xam ne moom mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba ñooñu jàllee, ba maas boobu jàllee, taabi'iin yi it daal di ñëw, ñoom it teggiwuñ tànk fa ko saxaaba yi tegoon, ñoom it fa lañ ko teg, daal di jël li nga xam ne mooy safahaat yooyu daal di koy jàngat ba mokkal ko. waaye ñoom it lañ jàngee sax ci seeni yeneeni sëriñ nga xam ne dañoo gisoon ni binduñu ko, ñu daal di koy jël ñoom it bind ko, yokk ko, ngir sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a mat, ngir li ñuy jottali ñuy ñëw gën a bari, gën a mat. ci loolu ci nga gis ñoom Alqama ak ñoom Saïd ibn Musayyab ak ñoom Naafi mi nga xam ne moo nekkoon booyu ibnu Omar bi radiyallahu anhu, nga xam ne bokkoon na ci sëriñi Malik, al imam Malik, ak ñoom al Amash, ñoom ñëpp daal di soobu ñoom it ci loolu, jamono ju nekk di mokkal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko bind ngiree ñu mën koo sàmm ci mu réer wala ñu mën koo sàmm ci mu raaf. jamono yooyu ci ngay gis Omar ibn Abdul Aziz rahimahullah li mu waxoon Abi Bakr ibn Hazm, daf ko ne bind leen xadiis yi nga xam ne moom moo nekk Madina yëpp bind leen ko, ndax Abi Bakr ibn Hazm moo nekkoon gouverneur am fële ca Madina. mu ne ko xoolal lépp loo xam ne xadiis la bu boroom xam-xam yi dajale woon foofu di taabi'iin yi, ngeen dajale ko bind ko, ndax damay ragal xam-xam raaf, ndax boroom xam-xam yi ñu ngi dem. kon ñoom it dañuñu ci loolu di bind sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yittewoo ko, di ko bind, di ko ñoŋel, ngiree mu mën a sàmm ci lépp loo xam ne lu koy yàq la wala muy raaf. ba loolu jàlle ci la maas ba ca topp it daal di ñëw, ku ci mel ni Muhammad ibn Muslim ibn Shihab ibn Zuhri daal di jël loolu yëpp moom it dajale ko, liggéey ci liggéey bu rëy, bind ay ahadis yu baree bari yoo xam ni daanaka lenn li sax dañuy nettali ni bañ koy génnee ba mu faatoo dañ ko doon teg ci ay mbaam yoo xam ne dañ ko doon gàddu ngir mën koo yóbbu, ndax bari gi mu bari rahimahullah. ñu fàttali ni Muhammad ibn Muslim ibn Shihab ibn Zuhri bokkoon na ci sëriñu ibnu Malik, sëriñi al imaamu Malik. ba loolu jàllee ñoom seeni ndongo ba ñëwee, ñu ci mel ni ñoom imaamu Malik ibnu Anas ak i ndongom sax moom imam Malik, ñu ci mel ni ñoom Abdallah ibnu Wahb
ñu ci mel ni Sufyaan Thawri, lu ci mel ni Sufyaan ibnu Uyayna, ñoom ñëpp ñoom it ba ñëwee jël xadiis yi di ko bind. xam ngeen ni ci loolu ci la al imaamu Malik bindee Muwatta bi nga xam ne mooy téereem bi agsi ci ñun. téere yi xadiis yi kon ci la commencé tasaaroo nekk ay téere yoo xam ne ay téere yu ñuy defal ay càllale la, ndax jamono yooyu téere xadiis yi ñu doon sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé woon naa bari. ci lañ gis ni kon nañ jël li nga xam ne moom wér na ni lii saxaaba yi ñoo ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind ko jottali ko taabiin yi, ñooñu bind ko jàngal ko seeni ndongo te mooy ñoom imaamu Malik, nañ ko jël kon def ko ay càllale. moo tax boo duggee ci téere bu mel ni Muwatta da ngay fekk al imaamu Malik di def ay càllale ci njëlbeenu xadis bu nekk. waaw daal di wax ni déggee naa ci diw, mu déggee ci diw, mu déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu leer ni lii càllale gii kat ñii mu ci tudd ñii dañ leen xamoon ci xam xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gëstul ko. kon téere xadis yi noonu la commencé tasaaroo mu nekk ay téere yoo xam ne dañ koy sàmm léegi ci di wax ñan ñoo ko jottali, waaye di bind li nga xam ne mooy liñ jottali jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ ci yokk duñ ci wàññi. noonu la tasee ñëw ba ci ñooña ña topp ci ñoom nga xam ni ñoom ñooy maas bi nga xam ni ahadis yi fa lañ ci liggéeyee nag liggéey bu rëy. mooy téere yi nga xam ne léegi moo gën a siiw ci fi ñuy delloo ci xadis, moom mooy al kutubul ahadis al musnada ak as sihah. mooy téere xadis yi nga xam ni dañoo jëlaat xadis yooyu liggéeyaat ko ba mën a génnee sax càllale yi wér ak yi wérut, càllale yi wér yëpp ak ahadis yi nga xam ne moo ànd ak moom wér ñu boole ko ci ay téere. loolu ku ci mel ni al imam Bukhari rahimahullah ak Muslim ñoo ci gën a siiw, waaye ña leen ci jiitu mooy ku ci mel ni al imam Ahmad ak ñoom Ibn Abi Shayba rahimallahu anil jamii liggéey nañ ci liggéey bu rëy. nga gis ni kon xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit ñi sonn nañ ci lool. gannaaw loola it yeneen i borom xam-xam dajale nañ yeneen i ahadis defar càllale yi ba xadiis yi nekk léegi lu sàmm, nekk léegi loo xam ni lu wóor ni lii moom moo jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii ñooy ñi ko toxal. lu wuteeg lii jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu wuteeg ñii buñ nettalee xadiis it duñ ko jël. loolu moo tax kon xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nekk lu tedd, ndax luñ sonne la ba mu agsi ci suñuy loxo. téere bi nga xam ne nag moom lañ tànn di mi'atu xadiis lil xifdi, xadiis yi ci nekk xadis yëpp ay xadis yu wér la, ndax xadis yëpp dañ koy delloo ci téere yi al imam Bukhari ak téere yi al imam Muslim yi nga xam ni bokk na ci téere yi nga xam ne ñoo dajale, wala bokk ñooy sax téere yi nga xam ne ñooy téere yi gën a màgg yi dajale xadis yi wér bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëppoo boo xam ne xeet wi yëpp dañ cee dëppoo. moo tax du jar di def càllale, du jar di génnee xadis bi di ko taxrij ak yu mel noonu. xadis bi buñ ko waxee ne Buxaari moo ko génne wala Muslim moo ko génne rek jarul ngay joxe àtte bi, jarul nga koy taxrij. li wér mooy xadis bi xadis bu wér la. kon lii moom mooy ci gàttal jaar-jaaru ahadis yi ci borom xam-xam yi ci li nga xam ne mooy maas yu njëkk ya. yal na leen yàlla gërëm, yal na leen yàlla fay. incha allah jotaay bii di ñëw soobee yàlla mooy nekk suñu jotaay bu njëkk ci biir téere bi. ñu tàmbalee ko ci xadis bi njëkk daal di jàll ca la ca topp. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. ñu ngi koy ñaan mu déggloo ñu diine. ñu ngi yem ak yéen foofu kon ba jotaay bii di ñëw. wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات